أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل الله وتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله، ورضي الله عن صاحب فيضته وعن وارث سره العارف بالله مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم يس. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. المدد يا شيخي ومرشدنا famdud ilayna bi imdaadin fi zal xiini. amma baadu, mbokk yi ñuy teewlu ci Fayda bi TV, ñu ngi nuyuwaat kenn ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam di ko wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Fayda bi TV comme ni ngeen ko xamee dafay dox ci lépp loo xam ne dafay tasaare al fayda al ibrahimiya, waaye lépp loo xam ne dafay tasaare lislaam, lépp loo xam ne dafay tasaare tariqa, lépp loo xam ne rek utilité la pour l'humanité. Fayda bi TV ci loolu lay dox, parce que mission l'islam bi ci la nekk. tey ñi indi beneen thème comme niñ koy faral di defee ak yéen saa su nekk. ñi leeni ñaan ngeen abonné tey partage. tey nag ñu indi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, muy wax boo xam ne c'est toujours d'actualité. kooku di yonent bi na nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko waxoon ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. du wax ci ngelaw, waaye lépp lu mu wax rek yàlla ko wax loo. bépp parole boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee na ko, nañ xam ne mi ngi jugee ci xadratul ilahiya. moom yonent boobu nag moo ne nit bokk na ci liy wane ne lislaamam rafet na mooy mu bàyyi lépp loo xam ne amalut ko njariñ. min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. Tirmisi ma ko solo, am ñu ne xadis la boo xam ne xadis xasan la. waaye lu manti xew daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci liy wane ne nit ki ab lislaamam rafet na mu bàyyi lépp loo xam ne amalut ko njariñ. lan mooy bàyyi lu la amalul njariñ? boo bàyyi xel ne bu fekkee liy wane ne sa lislaam rafet na mooy bàyyi lu la amalul njariñ, kon safaan wa mooy nga nekk ci loo xam ne amalul la njariñ. nit ki nag ñett la am ci boppam, mooy yi ñuy faral di wax, mooy al i'tiqaadu bil qalbi wa nutqu bil lisaani wal amalu bil jawaarixi. ñett yooyu yëpp nag dafa nekk mbir yoo xam ne dafay ñëw ci action yi nga xam ne doomu aadama bi moom koy def. mooy fas-fas bi nit ki am ci xolam ak li muy tudd ci làmmiñam ak li muy jëf ci ay cëram. kon nit ki sa xol bi lu am njariñ la, sa làmmiñ bi lu am njariñ la, waaye say cër lu am njariñ la. te làmmiñ woowu mu ngi ci cër yi. làmmiñ woowu nag ci nga tuddeewoon ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. gannaaw boo ko tuddee te gëm ko ci xol, moom moo war a jiitu. nga war a jëfee sa ay cër boobu, nga war a topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi lu la amalu njariñ ci lan la lay yóbbu yow jullit bi? muy alwaraaw, maandu, ak gëmmu sa bët ci sikki ñeneen ñi. ba radiyallahu anhu mi nga xam ne lu ñu wax souvent dañuy référé wu ci moom, parce que mooy suñ référence bi gën a mag. te buñ waxee loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy suñ référence bu gën a mag, parce que bàyyi moomu moo ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay topp. bu doxee mu dox,
bu taxawee mu taxaw, maanaam moom mboolem li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon ma nga ca, mboolem lu mu tere woon moom bàyyi ñu radiyallahu anhu doo ko sama sa gis. nee na sax yàlla ñoŋal na sama bakkan ba kenn du ma gis may def loo xam ne dëppoowut ak sharia bu sell bi le. moo tax kooku doy nañu comme référence. moom nañu waxoon ne wa saaxib kulla qarmin haada jama shariati wal xaqiqati gayra waanin aqa warain wa zuhdin laysa yulfa lahu hamun yazidu ala tafaani. na nga ànd koo xam ne dafa am sharia bu ma sëkk ay cëram, daf koy teg ci rëddu sharia, waaye xolam bi dafay aju ala kulli xaalin ci li nga xam ne moom mooy pay yàlla bi. kon bàyyi lu la amalul njariñ mooy maandu, gëmmu say gët ci sikki doomu aadama yi, te sa làmmeñ wi ci lu sa yoon nekkut. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku dem bay wax ci yéen tey jullit, na nga wax jàmm, na nga wax yiw, na nga wax lu rafet, wala boog nga noppi. kon bokk na ci bàyyi lu la amalul njariñ. waaye daf lay dimbale tamit ci li ñuy wax time management en anglais, mooy la gestion du temps. bàyyi lu la amalul njariñ dafay tax nga mën a organiser wu sa temps, parce que daf lay delloo ci binduma nit ak jinne lu dul ñi jaamu ma. su fekkee da nga fay nekk bëgg a topp yàlla nu mu waree, te bëgg, bu ñu waxee topp yàlla, liggéey ca la bokk, am yitte ca la bokk, dox mbokk ca la bokk, saraxe ca la bokk. loolu pour nga def ko da nga nekk ci xel mu dal, da nga nelaw, da nga lekk, da nga naan, da nga faju. loolu lépp nag nit ki soxla ko ci boppam ba pare di tal keneen. ci ko am xel rek loolu warul mën a nekk. beneen bi buñ demee d'une manière beaucoup plus profonde, dama koy faral di wax naan nañu bàyyi jàmbat yi tey ñaan yàlla, di bàyyi nañ bàyyi ñaxtu yi tey liggéey. bàyyi jàmbat yi tey ñaan yàlla, maanaam temps bii nit ki jël naan way man fu ma jëm, dëkk bi metti na, temps boobu na ko jël ne yow yàlla xat-xat yi ma nekk yow rek yaa ma ci mën a génne, yàlla nga ci génne. waaye diw billaay duñ dimbale kenn, fii ku la tene dalay kii. loolu bàyyi ko nga dem liggéey. bu fekkee bàyyi waxoon na ne sa yaakaar bu ko def ci doomu aadama yi, sa yaakaar yi bu ko def ci doomu aadama yi, ndax yàlla moom moo xeer doomu aadama yi ñi lay lor wala ngay sàkk ci ñoom dara doo ko am, pour bul wéedu ci ñoom nga wéedu ci kenn ki nga xam ne mooy huwal waaxidul qaxaar, waaye moom mooy al ganiyul mughni, moom mooy kenn ki, moom mooy aji koomal ji. waxoon na ne laa tatlubil izza ladal xalq bila ta'azzuzin inda al maliki la wala. bul sàkku tedd ci mindee fi, daadu tegi ci mindee fi nag ñi bëgg la, ñi yëkkati la, ñi kawel la, waaye tamit di sàkku am ci ñoom dara, te yàlla nekk fi am lépp, jeexalul dara te bëggul dara, te boo ko ñaanut mu mere la. kanaa kay koo xam ne am na lépp ba pare dégluwul lu dul nga ñaan ko, boo ko ñaanee sax yool daf la koy jox, waxantuma laat lim lay nangul ñaan ngi. wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, la wax yonent bi, sama jaame buñ ma soxlaa ñaan ma, maa ngi nii kat danaa leen ayu, danaa nangu seen ñaan. nga xam loolu lépp nag ba pare sa temps bi nga koy def ci lu la amalul njariñ. loolu rek rek ñi ngi wax ak borom xel yi, ñu door a ñëw nag taajal la li nga xam ne bokk na ci li tax nit ñi mënatuñoo téye seen làmmiñ ci lu amul njariñ, mënatuñoo téye seen xel ci lu amul njariñ, seen tànk sax ñu ngi koy dox jëm ci lu amul njariñ. waaye li gën a cher ci ñoom muy seen temps, ñi ngi koy joxe ci lu amul njariñ. damay wax on se concentre sur les futilités, bàyyi li nga xam ne moom mooy ay utilité. maanaam les utilités sont délaissées au profit des futilités. Voilà, on se concentre sur les futilités au détriment des utilités. li nga xam ne daf lay amal njariñ mën nga ca tabax sa dund. yaa ngi xool nan ngay def bay bind, nan ngay liiree, nan ngay jàngee alquran bët bu set, nan ngay jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nan ngay tëralee say waajur, nan ngay defee loolu, doo ko def. kaa ngay topp nga xam ne du la jéeme fenn lu dul da nga jëw, waaye da nga bégloo seytaane, ndax da nga ree ju bari dafay rey xol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. waaye da nga sànq sa waxtu. kon xadis boobu lu mu lay jàngal
mooy danga concentré wu ci lu la am njariñ. li tax yàlla créé la nga xam ne aay bu leer la wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni binuma nit ak jinne lulul ñi jaamu ma. wax la nag déggin la laaj. jaamu yàlla as-salaatu imaadu diin inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquutan yàlla ko wax. julli ci ñi gëm yàlla dafa am waxtu woo xam ne dañ ko cee war a def. munoo war a julli suba tisbaar takkusaan timis gee bàyyi ba gee nga bëgg a dajale yépp. danaa koy faral di wax élèves yi naan leen koo xam ne dafa bàyyi ba gee mu door a julli suba tisbaar takkusaan bëgg leen a boolante mi ngi mel ni ku bàyyi ba reer jot rek mu ne dafa bëgg a ndékki añ boole koog reer te loolu ñetti kese la. léegi nag loolu nga xool ne ndékki bi mburul woon peut-être ak nangam, añ bi maafe la, reer bi spaghetti la. non seulement ñett yi doo ko mën a lekkandoo waaye bu la yàlla nattu woon nga bëgg a lekkandoo yëpp nga jaxase ñett yi ci sa biir bu moytul hôpital ngay fanaani. kon c'est pas pour rien yàlla wax ne julli dafa am waxtu woo xam ne dañ koo war a respecter. loolu lépp nag jaamu yàlla normal nga bëgg koo def, liggéey normal nga bëgg koo def ba pare sa temps bi nga xajal ci leneen lu la amalul njariñ, loolu ko am xel doo ko def. loolu ko am xel doo ko def. moo tax xadis bi lu gàtt la waaye mag ñi fàttali wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayrul kalaami ma qalla wa dalla xayrul kalaami ma qalla wa dalla. wax daal ba ci gën mooy bu gàtt ba pare lool ca te bari njariñ. gàtt te bari njariñ moo ngi noonu mooy bokk na ci liy wane ne nit ki lislaamam rafet na mu bàyyi lu ko amalul njariñ, maanaam moom ci li tax yàlla bind ko lool rek ci lay nekk. te dama koy wax nit ki temps su ci xajalee leneen rek dina bàyyi lu mu waroon a def loo xam ne moo ëpp njariñ fuuf mu bàyyi ko nekk ci lu ko amalul njariñ. waxoon naa ko ke rek ne sa temps ñeent la wala ñeenti yëf ñoo taxaw sa kanam yow miy def, mooy li nga xam ne al muhimul aajil wal muhim wa gayru aajil wal aajil wa gayru muhim wa shay'un laysa lahu himma ay gayru muhim wa gayru aajil. lu am njariñ lool te nekk lu urgent loolu noo mën a def danga ci war a taxaw nga jëm ko def. lu am njariñ waaye nekkul lu urgent comme examen booy dëdmal planifier sa temps nga def ko. li nga xam ne dafa urgent te amul njariñ boo ko mënee délégué nit mu defal la ko def ko. li nga xam ne amalul la njariñ ba pare te urgent wut nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu nanga ko romb woy, parce que dafa bokk ci luy leeral yow sa njullite. lii lañ leen andiloon ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Fayda bi TV. dinaan ñëpp ñi abonné wa axiru daawaana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.